أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا baamu ak man juróom-ñaari kàbbar yi ci bopp bu njëkk bi comme ñaareel bi na ngeen ko baamu ñetti yoon allahu akbar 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 kabira والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين أما بعد فهذا اليوم يوم عيد لكل مؤمن مسلم غافل سعيد ذوي الطغيان وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاهد الغزوات المردية صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه ذوي الأرضية الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إخواني في الله لله وإلى الله وفي الإرادة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. ñu mbokk ci teew yépp di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bis bu Korité jant bi ak ngërëm yi ak ñaan yi nag ñu ngi ci jiital sunu sëriñ Cheikhana Cheikh Mouhamadou Mountakha donc ñaan suñu borom bi max di fadli yi bi guddi wa kanam wa man nii wa lutfi yal na ko suñu borom yàggal suñu borom dundee ko tubb kattan tubb ko wér moom mbokk yi xolofaa ñi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi ngànk diine ji ñoom ñëpp ndax moom ci boppam moo wax ci làmmiñ ci boppam ni tàllal nañ ma seen loxo de man Mouhamadou Mountakha waaye man it de tàllal naa leen sama ñaari loxo kon nag ni ngeen ma jokkal mbokk kóllëre gi mbokk deret bi ak mbokk islam bi kon nag yàlla yàggal leen li ñu yéene liggéey lépp ci diine ji ñu ànd ko ak ñoom ba lu soob suñu borom incha allahu taala ñu ngi nuyu nag kilifa yi fi teew yëpp di leen ziyaara di leen dokkeel ci bis bu tedd bi bis bi nag sëriñ bi moo ko tënkal rek ci ñaari satara fa hada al yawm yawmu iid li kulli muminin muslimin muhsinin sa'iid tey jii de bisu Korité la bisu xeet la ci bépp koo xamante ni ab jullit nga bokk ci daayira imaan bi muslim ammatu jébbal sa bopp suñu borom muhsin ngay taqaayoo li nga xamante ni moom moo ci war a taalibe saa yi ngay ko tàgg kon nag mu bisu sant yàlla sëriñ bi ne nan ci sant yàlla kon nag nan wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu boolee ñu bokk ci mu'miniina yi muslimiina yi ak muhsiniina yi ñaareelu sant bi ñu ne haadal yawmu yawmu aklin wa shurbin wa itq bis la boo xamante ni bisu dañ ciy xeewlu ci lépp lu ñu war a jëfandikoo ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan te ñu doon bis boo xamante ni ñu cee koreel ndax su borom subhanahu wa taala moo waraloon ci koor ni awwaluhu ci lisaanu yonent bi awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar njëlbéenu koor defal naa leen ci jéggal warlu naa leen ci jéggal fukk yu ñaareel yi waral naa leen ci njéggal yërmaande njéggal
jéggal bu mujj bi nag maanaam moo ngi et sëriñ bi nag bi fàttali ma jaar bi fàttali rat bi mu may fàttali rat kooku maanaam mooy ki nga xam ne mooy suñu borom subhanahu wa taala kon nag muy bis sant yàlla lu waxtee bàyyi xel nag njaboot boo xamante ne njaboot bi suñu borom subhanahu wa taala lañu moo leen tuddal boppam ci alquran am lu mu leen warul ci bis bii te loolu moom la ñuy wax zakaatul fitr tuhratan li siyaamina wa tu'matan lil masaakin tuhratan min al-lagwi wa rafas koor matale ko yombul waaye génne gi ñuy génne zakaatul fitr gi nga xamante ni njabootu yàlla gi leen ko war a jox loolu dafay doon day doon am raxas day raxas suñuy rëcc ak suñuy ñaawteef yi nga xamante ni sirran ci lu yem am nañ ci lu tay aw xataan wala ci njuumte def nañ ko ci koor bi kon nag bu yàlla dogalul woon li ko dalee bi nga xamante ni weer wi feeñ na muy lu dagan madaahibul arbaa dëppoo ni ci loolu waaye li ñu gën a taamu mooy tey bi ñu xëyee balaa ñu ñëw ci barab bi ñu génne zakaatul fitri boobu maanaam loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu gën a sunnaal te ñu tënku ci ngëm imam Maalik loolu gën a gën a jubóo juróom-ñetti ñoom nag suñu borom boole tudd ci alquran moo wax ni innama sadaqaat ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim innama sadaqaat lil fuqaraa'i wal masaakiin wal aamiliina alayhaa wal mu'allafati quluubuhum wa fil riqaab wal ghaarimiina wa fii sabiilillaahi wa ibni sabiil fariidatan min liggéeyee téere ba noppi nee na suñu borom du ko béggal ni ko Ahmadu gërëm naa la sant naa la téere bi ni ko liggéeyee bég naa ci yeneen bi garaal yi te yëngatu benn téere lu jëm ci charia ko Muhammad njariñ ñi ñu ngi ci ngëneel sëriñ bi teg ca ni bokk na ci li ma leen di bëggale képp koo xamante ni sama téere bii di Tadawudu Siraan jàng nga ko qara'ahu saida saadatan laa shaqawata ba'dahaa di nga texe texe koo xamante ni dootoo texetee dafa bokk ci sunuy ñaan allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan tahbu lana biha saadatan laa shaqawata ba'dahaa du noo koy ñaan seen bi ni koo xam ni jàng nga téere bi waaye dinaa leen ci defal ruxsa koo xamante ne xëy na ngantul làkk yaaram yëpp woo ko ba sa niveau ak foofa nga fexe ba kaset ba nga am ko déglu wala nga dem ci bi nga xamante ni oustaz bi nga xamante ni wala cheikh bi nga xam ne jigéen la mu firim la ci doonte de benn béy lu jëm ci sa farata ak summa sa sunna lu jëm ci taxaara muy laab ga ak julli ga yow barkeeloo ci loolu waaye bu ma nee man lépp moo gën nga saida saadatan laa shaqawata ba'dahaa bismillah alkoro dum tokko mo to waxtaan mo may nang mo baal mo to waxtaan mo mo ni def mo to waxtaan nee na mosul waxtaan na ma ne jot ay kàddu ba ma ne la xaaral ma jot say kàddu waaye tey dama la waaye tey nag dama la waaye nee na yow rek lay dëggal yow rek lay dëggal yow rek lay dëggal yow rek lay dëggal sëñ bi daawee jërëjëf nu daaneel sëriñ bi ni waaw histoire yonent bi ba muy dugg Màkka dañuy Abu Sufyaan ba toog leen sëriñ bi ni bokk na ca jagle képp koo xamante ni waxtu nga téere bi nag laa yasalu fi qawlihi munkarun aw nakiir képp koo xamante ni téere bi nee waxtu nga ko góorgóorlu nga ba waxtu ko fekk ko lu ci sëriñ bi digale lépp jàngale ko nga di ko jëfe sa gannaaw bakkan day am na lu ñuy wax xabru mooy bàmmeel dafa waree am na fa jàng yu gaaw su aalul malaka yi nii laajum ñaari malaaka yi ñuy wax munkar ak nakiir téere bi lii rek jar na ñëpp góorgóorlu ci fexe yàlla ko fekk waaye lépp ci fànn sharia la pour wax ni leen sëriñ bi bàyyi ko dara yii nag wallaahi yaxtassu bi rahmatihi man yashaa wallaahu qadiir
donc ñaan yàlla subhanahu wa taala daje bi yàlla bu ñu doon daje ñaan yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko yàlla doole bàyyi na sama kanam sëriñ bi daal na sama kanam bu ngeen ko seetloo ca Covid ba mën a yóbbu contexte Covid ba mën a yóbbu ndax am kilifa bu tedd bu bind nee na chahru rijaalillahi mooy hamdu al-wara fu ngeen ko seetloo boo gën a gën natt yi balaa ñu ngi téye réew mi téye àdduna balaa yi ci fan yii yëpp nag bu ngeen ko seetloo te benn bu ci nekk dañoo naa indi catastrophe moo xam naturel moo xam leneen waaye suñ bi taawoo nan la ko taawoo mooy digal njaboot gi baax na nag laajee ko biir mbokk yi jullit yëpp ni fu ngeen toll yéen a jàng alxuraan ñaata la ñuy jàng alxuraan dëkk bu nekk ngeen wàcce ay kawaam waaye nag maanaam ñu teg na moo waxoon ne wajal ñu jaay xarit masaaxif wal kawaam yi du ñu teqali ko alxuraan mukk mos a teqali ko sëñ bi ñaan tàppale ngeen ko seetloo zikrullah afdalu maa qultu ana wa nabiyuuna min qabli yonent Yàlla Muhammad bi kalimatu laa ilaaha illallah ñaata yoon la woote ni nañ ko ko yëkkati nañ ko def te kalimatu laa ilaaha illallah kalimatu musharrafa mooy ismul azimul azam day xettali fii di xettali fa ñu jëm xëy na li ñu baaxoo rek maanaam mooy di ko def ci daaw sëriñ bi daal isi doa yan foo mayitan fil xubur waaye waaye foo hayya wa yujibu ujur na muy jariñee fee ne la jëriñ fii sëriñ bi ñaata yoon la ko jàngal xasaayid yi ila tawalif yaqulullah wax na ci bataay mais xasidaam yu tedd yi mu di ci dagaan ak boroom di ci dee yàlla ak boroom di ci def dafon ak jàll loolu lépp ngir bëgg nu mucc jamono ji mucc kon nag mu ngi koy doole ñaanal yàlla kilifa yi diine yi nekk ci réew mi kilifa gi nekk fii te suñu kilifa bu nekk di Cheikh Aboubacar naal bii mu naal muy jaanoon këbiir Cheikh Al Hadj Malick te ñun ñëpp ñu am yéene ñaan yàlla yàlla dund yàlla rek ba ñu julli ko ñun ñëpp ñu ànd ko te yéene nañ ko suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci xadara boobu te dañ leen di tudd asatise yi ci bare fi mu loolu sant na leen sëriñ bi nee na Muhammadun basharun laysa kal bashar bal huwa yaqutatun bayna al-hayat Muhammadun basharun laysa kal bashar bal huwa yaqutatun bayna al-hayat nee na sant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def ngeen ko di jàppale waaye laysa kal bashar du sem bu kese du bindee kese boo ko doon misaal bal huwa moom sang bi yaaquutatun mi ngi mel ni yaaquut wurus yaaquut wala nga ni marjaan bayna al-hayat boo comparé boo tegtale nattale diggante jamaa or émeraude ak xeer xam ni yëwul kon nag foofu la sëñ bi bëgg ñu dox fi mu saxal salaatu ala nabi di julli ci moom laylan wa naharan salaatu sitta bi matxi sitta taati batta maa tisaari sëñ bi foofu la mu doxloo ndax moom lay ba mu déggee aaya ja suñu borom waxoon ni yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila ca la ne tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppee ko mu di sëriñ jàppee ko mu di ko santam أخدمه إلى دخول الجنة دار الخير والمنى والمنة ملك على الباهي الخديم جعلني أسمى خديم لمن له فضل يدوم وأنا مسألني في الخدم sëriñ bi moo ko waxal boppam mulkul ala al-baahi nguuru yàlla li nga xamante ni kafa ton mooy al-ali aji kawe al-baahi ay wóor yëpp te def dafa des alxadim moo fa ñëw jaarale moo ma def man Ahmadu asna xadim mais ku gën a yëkkati ko ci ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy numéro 1 li man la woo fadlun yakum loolu ñeent ki nga xamante ni ngënal sax na ca moom ba faw waaye ñi ko def nag damaa garanti daf maa nungu wa saanani fi xidami moom mooy alxadim nga fi jëkkoon moom suñu borom subhanahu alxaq subhanahu wa taala waaye moom wa saanani fi xidami booba la man ñoŋaloon tàttal
ma ba kenn mënu ci man ak yàq fi ñu jaar ak moom fépp ci zahir dees ko tudd li ko daal ci réew mii Mbàkke Bari ba mu dem fële ca Ndar gise ba ba mu jàll Raybatul Bahriya samaaniya xijajin ilaa xalila juróom-ñetti ak maa ngi tuut foofu ñu fi daj ak liñ ko fi won moom képp moo ko fi daj te kenn dootu ko dajati nanu xam loolu nanu xam sëriñ bi waaye nag li ko may dafa am rek wéeruwaay mooy kay mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi bahri xiina aduru rafiqi kitaabullahi wa mustafa nabi wa ashaabuhu fi bahri وصانني في الخدم suñu borom moo ko teg loxo suñu borom fu mu teg loxo yaakaar waaye nag mu ànd ak téere bu tedd bi ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi tedd yi loolu nag fi ñuy waxee ci baaxul tasawuf la génn naa baxul sharia mooy la nekkoon nag maanaam ci asakay murum koor dimbale gi ñu war a dimbalante ci wàllu di bàyyante xel ak ñi nga xam ne yàlla oom la ñuy geesu di génne ci seen alal di dimbali waaye doon loolu farata la génn naa baxul boobu géej boobu génn naa ci fi ne maa ngi ci géeju tasawuf géeju xaqiqa ndax moo na fi dajale barab bii sëriñ bi moo na fi dajale sëriñ bi moo na fi dajale dama jaayanteeg yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom jaayante boo xamante ni inna alladina yubaayi'uunaka alquran wax innamaa yubaayi'uuna allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innamaa yankusu alaa nafsihi waaye wa man awfaa bimaa aahada allaha fasanu'tiihi ajran aziiman jooju nañ ci jiital hadiya ji nañ ci jiital suñuy wéytu ñu tàggat ci lii ñu nàmpatal ci lii ba tey ñu dimmi mën a toog fii fa suñu wéy yu ya nekkoon ñu nekk fa te mooy jaayante boo xam duñu kàcc ba mukk ndax kan nañu jaayanteel sëriñ bi kan la jaayanteel yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam loolu lu mat a xam la na mu defoon yonent bi rek noonu lañ ko def moom nag mu doon jëmm yoo xamante ni mbiram mooy su ko xam défendre islam bi aar islam bi diinu siwa islami laa yuhmadu inda al ilahi bihi mu jaddidu diine ji